sëñ bi la lu ñu mën a jariñoo mu ne kon ànd nañ ci loolu. liñ ci tànn nag fas koy na waxtaane mooy lenn ci jaglee sëriñ bi ak i xar baaxam, lenn ci ay jagleem ak i xar baaxam, ngir mu nekk ndol lañ ci noonu lu suñuy xol mën a dunde na waxtaane bi daa tax sunu cofeel ci moom dolliku, sunu pas-pas ci moom itam gën a dëgër. jagleem yooyu nag di ca gën a rëy gën caa màgg mooy jox gi mu ko jox alquranul karim may ko ko, defal ko joo xam ne kenn fekk ko ci, tayit dafa jëfal alquran nag jëf ju rëy yóbbu ko fu ko kenn yóbbul, tax sunu boon defal ko ci lu mu defal kenn, mooy may ko alquran jagleel ko ko ba tax ma ne jàng ko may sama waajtaay, may sama toilette, moom la ma yàlla tànnal may sama métier, waaye mooy sama trésor. zeyni tilawatu ma lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuzil ayu wal xurufu. kon alxuraan mooy léppam. liggéey gu ko liggéeyal nag alxuraan ndax fekkoon nañu daa ko jàng di ko mokkal gu rafet, waaye dañ ko daa fooye nag di ko laawaane, di ko taaxuraane, di ko fecci, di ko wuti xaalis. mu ñëw nag wone alxuraan ne lu màgg la, lu tedd la, lu ñu war a sellal la, lu ñu war a moytoo fooy la. tàmbale ci ku ko joxu kaay mu jox la xam mën nga jàll rem dee ko fi jax boole ko di ko jànglu, di ko bindlu, di ko jëndlu. li ñu tuddee daari kaamil mooy di ko njëkk a sos, mooy mbooloo moo xam ne amuñ mel ne mbécc mu dul jàng alxuraan. loolu mi ngi ko sosoon 1903 1902 la dem gànnaar ca déwén sa ci la tàmbali daari kaamil. mooy ñaar fukki nit ak juróom-ñett yoo xam ne saa bu jullee suba jàng ñaari kaamil, suñ julee tisbaar jàng benn kaamil, suñ julee takkusaan jàng benn kaamil muy ñeenti kaamil, suñu amee une semaine mooy ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett. mbooloo mi koy jàngit ñaar fukki juróom-ñett ñu doon du ñëpp du yées. keroog ba mu ko tàmbali 1904 ba altine tey jii ci takkusaan mësta génn benn yoon, mësta génn. ba mu jógee gànnaar da ko yóbbaale ca yéen, jógee ca yéen yóbbaale ko njaareem, yu ñibbisee Touba it ñu di ko wéyal ci njaareem, tàmbale ko ci Touba di ko fi wéyal ba tey ji ñu ko waxee. mësta génn benn bés, lum taw kenn amul droit jànge sa jukki sa kër. barab bañ koy jànge bi daari kaamil ci jumaa ji faaw foofu lañ koy jànge, ñëppay teew kenn du manqué. daari kaamil ci jumaa ji xam nga boo nee daari kaamil ñëpp seen xel ci këru téere yi lay dem, waaye boo di ko tuddee ngir barkeeloo ko rek. waaye daari kaamil mooy boo duggee ci buntu penku jumaa ji, booy dugg ci jumaa ji jaar ci buntu penku bi, barabu Seexul Xadiim moo lay féete ndeyjoor, daari kaamil moo lay féete càmmoñ, ñoo jàkkaarloo. fii maam ji jaar buy dugg foofu mooy daari kaamil. lum taw lum liw lum tàng waxtu wu nekk su jotee dañ dem jàngi ko, muy suba gi, muy tisbaar yi, muy gànn muy takkusaan gi. mu waxoon leen ne ñaar yi ngeen jàng suba na ngeen ma ci fasaat man ak sama njaboot. kaayil bi ngeen jàng gannaaw tisbaar ngeen di ci fasal seen bopp, kaayil bi ngeen jàng gannaaw takkusaan ngeen di ci fasal jullit ñëpp. nga xam ne ko si kon mi nga jariñ jullit ñëpp ci lu yëg ak lu yëgut booyu ba léegi. boole kon nag bu taal daari kaayil yoo xam ne bindi kaayil mooy seen métier, amul men métier mu du bind. saa bu ñu bindee ak kaayil bu mu àgg tàmbaliwaat geneen. sëñ bi Lamin Jóob ca la bokkoon ci ñoom. loolu suñ ko toppee lu gudd lay doon, waaye liggéey di ci liggéey bu rëy. boole kon di jënd ay mool di ca boole, wala sëñ Musaa Kana dem na ba
Kajoor di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, muy jënd ay mool di ca rax. soo féetiwoo di ko bindal mu féetiwoo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal mu sàkku ñuy bay di la jox, di la defal canuk jigéen, labat ko yut la doo ko miin, mu gàddu say mbir nga ne tuun baa nga ne gumma nim bi tax. loolu Sëñ Musaa Ka waxoon. dem nag ba sun boom jël alxuraan may ko ngir liggéey ko ci liggéeyal, neewaan na sun boom moom firil alif laam miim. alif laam miim moom ñi firi alxuraan ñëpp bu caagee dañoo la ñuy wax mooy allahu alim bi muraadi mooy yàlla xam ni ci nam moo nee na sun boom moom ko firil alif laam miim. mu ne alif gi daf ne ma awrastukal kitaaba, mooy donn loo naa le téere bi muy alxuraan. moo tax mu sañ a wax ne awrasanillahu kitaabahul mubiin wa hustu ma baana wa ma laysa biin. yàlla moom donn loo alxuraan ba tax làqee naa ca lu ne fàng lu ñëpp teg bët, waaye làq naa ci itam loo xam ne du feeñ ba kër saa di taxaw. laam gi ma ne sunu Boroom dafa ne laqantukal qur'aan, mooy man yàlla maa la sa alqur'aan. moo tax mu sañ a wax ne laqana nit tafsira wa taawila baaxin la day yaxal la da tanwila. yàlla mi aji des yi moom ma sax firim alqur'aan sama taawilu alqur'aan, te sunu Boroom ne wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. taawilu alqur'aan mooy xam-xam ak xóot-xóotam ak biiram kenn xam ko du yàlla. Sëñ Tuubaa nee yàlla mi ko xam nag moom ma ko saman Sëñ Tuubaa, kon moo ko gën a xam ñëpp, moo ko gën a dégg ñëpp. miim nga ma ne moom malaktuka alxuraan mooy moom loo naa la alxuraan. moo tax bu say wax ne malakani alxuraan tamlikan yadum bi anna ne xilun wa xibun wa xadim. yàlla moom may alxuraan moom loo ma ko wax ne népp li nu dee fi moomi mbir, nu dee si moomi mbir mooy mee naa ni alxuraan. ndax képp ku ñu may ku ne kuñ may yaa moom, kuñ sarax yaa moom, kuñ joxe addiye yaa moom, ku jënd yaa moom. leneen sunu Boroom mi moom alxuraan sunu Boroom may na ma alxuraan, sunu Boroom sarax na ma alxuraan, sunu Boroom jox na ma alxuraan addiye, sunu Boroom jaay na ma alxuraan jënd naa ko. ma ne mu ne mu liktuhu hadiyatan wa sadaqa wa thamanan wali di nafaqa. waxee na ko nu ne kon ay jagleem kon li ci gën a màgg mooy may gi ko sunu Boroom may alxuraan féetale ko ko. ñëw ni ci minahul miskiya bu sëñ ba Lamin Jóob Dagana, al minahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya. sëñ ba Lamin Jóob nee na ku ñu waa Muhammad ibn Ahmad Zeyn ad-Daymaani yi ma sama nett ne ma daa am mbokkam moom bokkal ndey ak baay ñu di ko wax Ahmad Salim. Ahmad Salim moomu nag ak yeneen mbokkam dañoo mas a yow njaareem ngir siyaare Sëñ Tuubaa. boobu Ahmad wul du Ahmad mii moom mi ngi woon njaareem booba. mu ànd ak ñoom indi leen ci sëriñ bi ndax moom moo leen ko gënoon a miin. sëñ Mat Lamin nee na bi Ahmad di ñëw ak mbokkam yooyu nag dafa indaali ab kaamil ak ñaari saxiixul Buxaari di téeri xadis ngir jox ko sëriñ bi hadiya. sëñ Mat Lamin nee na keroog bi ñuy ñëw bisub àllarba la woon di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1341 dëppook 1923. Ahmad nee na bi ñu agsee ñuy fekk sëñ bi ci mbooloo mu bari ci waxtoo gannaaw takkusaan. nee na ñu toog ci bitti maag mbooloo mi ma àndaloon. Ahmad mooy nett leen ma toog ci bitti maag mbooloo mi ma àndaloon, waaye nee na fi mu toogoon mi ngi gis sëñ bi mi ngi koy dégg ndax neen daa xàmmee baatu Sëñ Tuubaa. sëñ ba Lamin naan Ahmad dana ko sëñ bi de xàmmee naa baatam ndax moom de buy wax day mel ni baat bi day riir foo toll di ko dégg. xam nee na booba nag man maa ngi dégg sëriñ bi di wax ak mbooloo bi naan leen bi ma julee takkusaan ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa nekkaloon. nee na ma day Ahmad
yow de sa dama laa sàkkul ci sa borom, dama laa sàkkul ci yàlla mu jox la alxuraan ak hadis ñu dénk la ko ngir nga sàmmal ko. Ahmad ma ne est-ce que cay mbir mi ka kawe. nee na bi sëñ bi waxee loon nag jël yi daal tàmbali kenn ku ne ak sa façon jël mbooloo mi jël yi takkannaasi. sëñ ma limi nee na bi ma Ahmad wul du Ahmad Zeyn bi ma nettalee lii nag dama ko laaj ne ko waaw boobu lan moo la teewoon dugg ci biir keesu sëriñ bi yàgg ñi nga àndaloon. nee na Ahmad ne ko boobu kat bëggumaa jékki-jékki rek dugg ci biir keesu ji tooma ci ndigal ndax loolu du ay teggin. nga xam ne Ahmad moo ñam àndaloon ci ëllëg sa la ñu doog ci sëriñ bi mu dal leen ñu jébbal ko kaamil ba ak ñaari téere xadis yooyu. loolu nag def kiimaan lool ci sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa dane téere yooyu ñu ko indil day dëggal ak di seede loolu ko yonent bi saa sam waxoon ne ko sàkkul naal ci yàlla mu dénkal alxuraan ak xadis te boobee mu koy waxee ci la ko ñii indiloon téereb alxuraan ak ñaari téere xadis yi jébal ko ci ëllëg sa kon nag mu ne lii des ci dégg nekk Sëriñ Tuubaa kon yàllaa ko dénk alxuraan ak xadis ak sunna taw liggéey bu rëy bii mu ci liggéeyal yàlla ak yonent bi saa sam rek doon ni ci sa seede. waxtaan yu mel nii nag ñu bari suñ ko déggee dañ koy jàppee waxtaani daanukat ndax lu baree bari ci dégg waxinu sëriñ bi ñu bari duñ ca sonn duñ ko jéem sax te ñàkk dégg googu muy waral mooy waral ñàkk dund gi ba tax boo nee xasaay yi dañuy yëngal arash ñu baree bari day rëy fi ñoom lool tabañ leen aw fen day yëngal arash ñu gëm ko wala lu xorom la boo ne xas day yëngal xaras ñu réy ko te boo ne aw fen day yëngal aras ñu gëm ko boo ne xasaay day léeg-léeg sax boo ne xasida sàngam day buñ ko soolaalee nit mën na koo jariñ dox diggante ma nangam loolu da leen di jaaxal lool nu ma nee nag jàpp na ay waxi kese la tey ñooñu noonu boo leen woon néew bi ni ko soolaalee bi teelu sàngara day jàpp ne mën na koo lor boo ne xasida sàngam foo gis texe na ndax da cay amee yiw wu koy texeel loola rëy fi ñoom te boo nee nangam kat ku ko gis am bàkkaar ñu gëm ko ndax bari loo xam ne boo koy xool di am bàkkaar xool ga rek bu ci sa bët nee tegg rek nga daal di am bàkkaar te bàkkaar boobu mën naa texee di nit ki naka noonu woyi Sëriñ Tuubaa noonu la teddee ba boo ko ne jàkk rek mu yóbbale aw yiw yiw woo xam ne mën na laa texeel moo tax loolu mu waxoon sax ci xasida astaghfirullahi bihi loolu Sëriñ Tuubaa ci bopp moo ko daan nettali boppam moo ko daa waxal boppam yaakaar na si suti jaxat la ko waxoon moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko xasida gii day di xasida astaghfirullahi bihi iblis sax su ko jàngoon suñu boom jéggal ko xool loolu ni mu niroo lu rëy waaye xam nga iblis mu sabet yàlla gëm na ko waaye dafa tooñ suñu borom ñàkk jëfi ndigalam suñu borom it ci coobareem mu jëflanteeg moom ni mu jëflanteeg moom waaye iblis moom tey bu taxoon jàkkal suñu borom nekk wax ko ne ko astaghfirullah al azima wa atuub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub sa'altuhu bi haqq wajhillahi maghfiratan min jublati manaay bu jàkkal mu màgg yàlla wax la suñu borom jégal ko waaye nag loolu yàlla nëmm ko sëñ bi day misaal rek ne xasida la goo xam ne ku ko jàng ak lu mu mën di doon lu sa bàkkaar rëy rëy soo ko jàngee suñu borom jégal la te njégalu yàlla nag amul fu mu yem moo tax na wax yu yomb dégg la moom daal yàlla nañ dégg sëriñ bi te yàlla nañ ko dund yàlla nañ ko dégg te yàlla nañ ko dund noonu amul leen loonu war a jéggaane ndax sëriñ bi am na lépp waaye ba léegi dundaguñu sëriñ bi loolu mooy li wér donte ñi ngi ci bëgg yi ñi ngi ci pas-pas bi kese waaye ñëwagul nag ci doxalin bi te doxalin bi lépp lu di ko roote ci sëriñ bi loolu moom day mel ni ak seegun ci te loolu nag bu amoon noonu murid yëpp dañuy déggante su boobaa waaye fii ne xool waxtaani murid yi conférence yeeg yëpp rek daanaka ay xuloo la maanaam ñii dañuy ñëw dal ci kaw ñii ñi dal ci kaw ñii ñi dal ci kaw ñii te man ñoo bokk benn pas-pas
kon li leen wutale mooy ñàkk a déggante te ñàkk a déggante googu nag li ko war a mooy ñàkk a dégg sëriñ bi kenn ku ne bëgg koo tënk ci saw melo kenn ku ne bëgg koo tënk ci sa xam-xam kenn ku ne bëgg koo tënk ci sa yëg-yëg léegi la waroon rek mooy laa birante waaye mag ñi daal ni ñu déggee woon sëriñ bi ku ñu mel sëñ Mat Lamin Gay borom Firdawsi loolu moo xam ne man Mat Lamin day sant naa yàlla moom mi ma booleeg sëriñ Touba waaye sant naa sëriñ Touba it ndax li mu woote ci lislaam ndax xam naa ci sama bopp loo xam ne wóor na ma ne bu woote woon ci leneen lu dul lislaam du ma ko wuyu te xam naa ci sëriñ Touba loo xam ne wóor na bu woote woon ak sabar sax ku ma defee ci tabbi sawara xoolal woo déggin la wu xóot wu am solo te loolu leen ko may mooy ak taalibe ñoom dañoo booleem pas-pas ak taalibe nun daa mel ne pas-pas bi mi ngi fi waaye taalibe gi moo des mooy wàññi ko Sëñ Bay Jaxate nee woon na la dee fi wut lépp a ngi tey ji ñu denc fi yow la dee si wut lépp a ngi tey ji ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul makkaaki faasaki xaay fu as njariñ masa nekk barke jug na fa tey ay xotte des fépp yow mii Bamba yaa di nga ñaay xool boo waxin fa as njariñ masa nekk barke jug na fa tey kon lu baax lépp dafa daje ci Sëriñ Tuubaa li baax lépp ci àdduna ak la baax lépp ci àllaaxira muy li ñu mënta ñàkk ci àdduna ak li ñu mënta ñàkk ci àllaaxira lépp yàlla dajal na ko ci moom léegi kon lu des loolu mooy laaj bi gannaaw noonu wóor nanu ne lépp ngi ci sëriñ bi sëñ bi mën na lépp ci diggam ak boroomam te juboo na ak moom te am na yërmande ci ñëpp te sëñ bi njariñul kese la loo xam ne ànd ak benn lor maanaam sëñ bi kenn mus sa xam comme lor mbaalum lor ba ci bàyyi ma yëg kenn mus sa xam sax kenn mus sa xam lum lor mbaakum lor kenn mus sa dégg ne sëñ bi mus naa rendi kon daal lor du bàyyi koo ci moom di jëm ci menn mbindeefum yàlla xanaa kay mbindeef mooy ñàkk war ma ci sëriñ bi ba far loru ci moom waaye sëñ moom mës sa jubloo lor kenn wala lenn lu yàlla bind ku amee yërmande noonu nag baree njariñ noonu waaye noonu ba léegi dafi ne toll ak moom kon day mel ni ba léegi am na lu des mag ñooñu ne ñoon dañoo déggoon ne sëriñ bi lépp ngi fi moom muy àdduna ak alaaxira ba noppi ñu am pëstéef am taalibe gi man ko sàkkoo ci moom waaye noonu nag moom gëm nañu sëriñ bi waaye ñuñ àdduna leen gën a wóolu moo tax sunu doxin sax dañ koy jéem a dëppaleeg doxinu waa àdduna waaye léegi doxinu sëriñ bi ak li nu sëriñ bi jox nu war cee jaar ba defar sunu àdduna defar sunu alaaxira loolu moom ba léegi daa mel ñu bari sama maas gi dañ koy tegee ne waaye kóolute googu ci mag ñi amoon nag te sëñ bi dara ump ko ci murit nag sëñ Tuubaa dara ump ko ci murit bu mën a doon sa pas-pas say wax ak say jëf ak lépp sëñ baa ngi koy dégg mi ngi koy gis loolu sëñ Bay Jaxate na woon waxoon ne ko sa bët bi ngay yëra ay xol mbàkk yow mile ak sa noppi bii dégg ndee it laa la far ragale sa bët yi ngay yëre ay xol mbàkk yow mile ak sa nopp bii dégg ndee it laa la far ragale yaa ngay di gis xol yi tey gis yëpp jëf junu jëf te mel ni déggoo gisoo lii doy na la ragale léegi sëñ moom dara suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy pas-pas ak lépp mi ngi koy gis mi ngi koy déggit te suñu baa daam fu la ci boppam moom da daa wax ne du ma fecc li ndab du ma bokkaale ndab la ma waaye booleel ma bàyyi laak loolu ma ta bàyyi xel la daa waxee ne du ma ànd ak ñaar ko yàkkamti ak ku ñaaw njort loolu sëñ bi daana ko wax maanaam daal xol bi moom da nga ko ciy wéetal nga xam ne moom képp nga ci def bëgg ko bëgg xam ne da lay gënal sa bopp da lay gënal lépp muy gënal da lay gënal sa lépp waaw noonu la ñu bëgg sëriñ bi daal ku ci am sago sag bëgg ci moom des na ndax bëgg Sëriñ Tuubaa gi jëriñ nit mënut a ànd ak sago faw sa sago dem ba noppi ni nga xam ne am ni la sagoom demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba ma sant tudd yonent bi rek sagoom dem sallallahu alayhi wa sallam am na ko daan jaay ay rësool
su ma sànni ay romb ne ay Rasul ay Rasul mu ne woo leen mu ñëw mu jënd lépp doywu ko dara waaye baatu Rasul ba rek muy jënd di ko jàll rek ba bis waay yi ñëw ne ko indi naa wañ yema daay ne mu ne ko ay wañ de moo amu ci benn itte boo xamul ne baatu Rasul bi moo ko ci dugal. am na ko ñu wax sëñ Mor war xakan ci magi sëñ bi la bokkoon da nekkoon ku bari xorom sëñ bi daa ko safoon lu bari bi sëñ bi waxtaan ne ko noo tudd mu ne ko Muhammad mu ko nu sa ndey tudd mu ne ko Aminata mu ko nu sa baay tudd mu ne ko Abdullahi mu ne ko foo dëkk mu ne ko Mirende gi ci Saloum sëñ bi daal saagum daal di ànd ak xaalis ne bërit dugg ci biir gàddu ba diis ñëw xëpp ko duggaat ci biir sa yàgg gàddu ba diis sëpp di ko def ba mag ña fi toggate ko soo demu kat du baax mu door yug dem sëñ bi ñëw daal di suuf ne niroo na lool de kon foofu laa ko ñëw sax xam na bu ñu ko sant tudd rek sagom dem loolu ñàkk sago ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waral kon lay demel ni kenn ku ne ci noonu nag li ngay fexe mooy fexe am sago ci sëriñ bi waaye jëm bëgg si dubaag yi moom waree su ci am sago jax tàkk ci bëgg gi mooy tax nga am kóolute ci moom mooy tax mu jaral la mooy tax nga doyloo ko mooy tax nga dund ko mooy tax nga jariñu ci moom kon loolu ci xarbaax yi bokk na ci xarbaax yi Sëriñ Tuubaa itam ñëw na ci minahul miskiya fil xawaari xil mbakkiya sëñ bi Lamin Jóob Dagana radiyallaahu anhu nee na bokk na ci xarbaax yi sëñ mag bi loo xam ne mi ngi xewoon ci bisub talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci atum Bamsasin di atum 1924 jëm 1925 nee na bisub keroog jullit suba dafa jot nit ñi toog di xaar sëriñ bi ci jàkka ji na keroog xaar nañ ko diir bu yàgg ba jant bi fenk ba mujj leer nañ ñi waxtu bi nga xam ne daggan naa fi la sax jot waaye teew nit ñëpp ngi toog rek kenn demut di xaar sëriñ bi ñu jekki-jekki rek gis sëñ bi muy génn ci beneen bunt bu bokkut ak bi mbaaxoo génne bi ñëwee nag ci la daal di woo mbooloo mi ñëpp ñëw mu dajale leen ci benn barab digal mbooloo mi yëpp ne leen nañ def seen sàppi jublu xibla bi ñu defee sàppi si nag ni ko sëñ bi déglee sëñ bi dafa daal tàmbalee wër sàppi si wër leen ñaari yoon bi ñu leen di wër ne mi ngi jàng aayab inna ibadi laysa laka alayhim sultaan bi muy wër mbooloo mi rek képp comme gis dugg ko ci sàppi si rek sëñ bi da lay soññ ci saasi ngeen a gudd ko ci biir sàppi si gaaw bala moo noppi ci wër gi mu leen di wër ak di leen wax naan képp koo xam ne sàggan nga ba dugg ko ci biir sàppi si da nga mujj mel ne jigéenu yonte yàlla loolu je ci ak texeeti wala asibillah ndax yonte yàlla loot moom mu tudd mooy yonte bi nga xam ne daf daan xeex ak ngóor jigéen ci ay nitam waaye yàlla nattoo ko soxna su bon soo xam ne moom moo daa ànd ak yeneeni jigéen daan jàppale góor jigéen yi ci seen jëf yu bon yooyu beneen yàlla di alak nag ñoom peuple boobu dafa fexe ba mucc Sayyidina Luut alayhi salaam ak mboolem ña ko gëm te ànd ak moom waaye soxna si ak li muy doon soxna si yonent teewul yàlla suñu doon da ko boole ci ñam doon alak ngir ak càgganteem loolu la sëñ bi sëñ mag doon misaal nag ci koo xam ne fekkee nga wër googu muy wër sàppi si duggoo ci biir sëñ bi la muy nee na bi sëñ bi wëree sàppi si ba noppi dafa jël suuf ci ay loxoom daal ci ñaan bi mu ñaanee ba noppi joxe suuf si ne leen nañ ko jëri ci kaw nit ñi mboolem ku nekk ci sàppi si nañ jëri suuf si ci sa kaw ñu ko defee ni ko sëñ bi diglee ba noppi nag ci la leen sëñ bi door a wax nag leeral li ko teewoon a julli si daal ne leen man kat tey sama bor daf maa digal ne ma naa jullee suuf ci meneen mbooloo mu bokkut ak yéen ci barab boo xam ne yéen jotewu leen fa te loolu kat mooy li gën ci yéen sëñ bi leen bi ñu sëñ bi waxee lii nag noonu tamit ci lañ daal di beru kenn ko ne julli sa ba mën a def ñu ko julli bari kenn ko na ngaa dàq benn ko rek beru julli sa suba si man la mi naan guddi keroog bi liy xewee am na kenn njabootu Sëriñ Tuubaa gi koo xam ne guddi keroog la làqu mii ko ñu wax Sëriñ Abdul Wahab ji doomi Sayxul Xadim wajur wu jigéen di soxna xarit Penda Fall moom Sëriñ Boubacar Fall Penda Yéeri radiyallahu anhum
sëñ Abdul Wahab moom nag bi mu làqoo sëñ bi wax na ci moom lu bari yéeme wax sax ne am na ñette maamam yoo xam ne ay xudaat lañu woon maanaam ay juge lañu woon ay attekat lañu woon sëñ bi wax ne maamam yooyu kat am sëñ Abdul Wahab mii ëllëg ma leen daram incha allah bokk na ci xarbaaxi sëñ bi it ba tey mu ñëw ci téere bi Minahul Miskiya fil Xawaarixil Mbakki bi sëñ mu leen def Dagana radiyallahu anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ bi loo xam ne moo na ko daan nettali boppam sëñ mu leen ñëw neen sëñ bi moo na ko daan nettalil boppam ci feeñ goo xam ne waa ahlu badrin feeñ woon nañ ko ci bi mu nekkee Gabon ñene boobu sëñ bi mi ngi nekkoon fi armée bi nekkoon dëkkoon ak ñoom ci benn barab boo seenu lim ñoom armée ñu ngi tolloon ci 200 ak juróom-ñaar fukk kon 270 soldaar yi dañ daan def nag su guddi jotee dañuy dem ci barab ba ñuy tàggatoo ngir dafa def seeni entraînement nga xam dañu ko daan def ci fajar bi moom ci guddi goo xam nag dañoo jug njëkk a fajar dañoo teel a jug lool di tàggatu ji waaye ba ñu demee ba àgg ca barab bañ di ko daan defe rek dañoo def ay rang tàmbalee tàggatu rek ci lañ jekki-jekk seen ëpp kuréel bu rëy war seeni fas ngànnaayu yor ay xeej ak i jaasi ñoom ñëpp ña nga kaalaw def ay méteel seen kaala yi mi ngi lang ba ci seeni mbagg seen bakkan yu gudd lool bi soldat yi gisee lool nag ñoom ñëpp dañoo tiit lool ba taxale ko seen sago ba nar a daw waaye ka nga xam ne mooy seen kilifa donte moom tiitoon na sax waaye fexe na ba jéem a dëgërlu ngir téye soldat si ba kenn du daw waaye kuréel bu mag boobu nag moom di waa ahlu badrin ña nga ca kaw tiim leen rek wàcc seeni fas yor seeni gànnaay demuñ dikkuñu bi nekk ci situation bii nag ba fajar jot ci la waa Badar soog a dem gisatuñu leen seen commandant bi nga xam ne moo leen jiite woon daal di waxtaan ak soldat si ne tëkku leen neel bu kenn ci nettali xibaar bii képp ku ko siiwal ku ne dañ la rey wala daanaka xibaar boobu kenn yëgu ko ñu dul kilifa tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu rek te lépp ak ragal mbirum sëriñ bi rek moo leen ko yóbbuwoon ndax dañoo jàppoon ne mbir mii kat bu siiwee mën naa tax ñu bari ci ñoom soldaar yi jébbalu ci sëriñ bi te lool day mel gàcce lay doon ci ñoom sëñ ba limi nee na xew-xew bii nag jàpp na ne mi ngi xewoon ci koor gi sëñ Tuubaa mujjee woore foofee ci Libreville ci atum 1895 di at mi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa demoon Gabon korite googu fale ko sëñ bi jullee ànd ak mbooloo mu néew waaye ba koor ga jàllee rek ci lañ ko fay jël yóbbu ko maa yomba sëñ ma Lamin Jóob nee na ci xew-xew bii nag ci la sëñ Tuubaa di wax bayit yi naan ila nasrina xat saarahum ma xuyulihim waxaafal ida minhu wa maalo ila salam sëñ bi nee na waa ahlu badrin war nañ seeni fas ñëw dimbali si ma ci lu gaaw bi leen noonu yi gisee ci leen tiit lool ba mujj sax bëgg a jàmmoo ak man sëñ ma Lamin nee na xew-xew bii nag sëñ Tuubaa dem na ci tukkib géej gi ba ñibbi si njaareem te mosu ko nettali kenn waaye dafa benn bis boo xam ne benn dong ci dongee sëriñ bi di ko ñuy wax Sidi Sarr dafa mas a dem Gabon ci Libreville ba fa demee nag fa la tase ak benn nasaraan boo xam ne da doon waxtaan ak moom ci mbiri Sénégal ba tudd sëriñ Tuubaa rek nasaraan bi di yéemu lool nag ci mbirum sëriñ bi ci seen waxtaan woowu nag ci la ko nasaraan bi nett la xis ak feeñu ko ahlu badrin googu bi Sidi Sarr jugee Gabon dafa ñëw njaareem keroog bu ñëwee kër gu mag nag mi ngi fekk sëñ bi toog ci biir mbooloo mi bi Sidi Sarr nuyoo ba noppi ci la daal di nett li xissa boobu sëñ ma Lamin nee na boobu man mii sax maa ngi woon ci biir mbooloo ma naa ko def naa ko loolu lu wér la waaye nag bi Sidi Sarr nett li xissa bi ba mbooloo mépp yéemu ca sëñ bi dafa yónnee daal di wax ne nañ ma indil xissa ak inna ibaadi laysa laka sultaan muy xissa goo xam ne sëñ Tuubaa tudd na ci barab yim jaar yëpp bi ko nasaraan bi di yóbbu ca Gabon ndax ci biir xasee tudd na ci dëkk boo xam ne mi ngi nekk fii ci Jolof muy jeewal tudd na ca Ndar ak Ndakaaru ak bato bi nga xam ne ci lañ ko dugaloon noonu tuddee it Conakry Grand Bassam Dahomey
ak Mayomba tudd ci waa Galwaa ak barab bi nga xam ne fi la xissa bii xewe muy Libreville. sëñ bi Lamin nee na feeñu ko waa ahlu badri gii sëñ bi junjoon na ko ci xasida googu bi mu ko wayee ba toll ci xarafu yaa yi nga xam ne moo xëcc daalu ko ina ibaad yi mooy fi sëñ bi di wax naan yastaralil muna la daal liibar wali man xaadile maaxaaba an kulli wali sëñ bi naan sunu borom day jàpp ko ndal na samay mbibat ca Libreville te defal na ma fa loo xam ne mësu koo defal wenn wali yu sëñ bi Lamin mu ne bi sëñ bi bindee bayit yooyu nag da caa junj feeñ waa lu badrin rek waaye boobu ca lool rek la yemoon rek ca foofu la yem nga xam ne indiwul xarafu laam ak xarafu yaa gi nga xam ne moo nekk ci baatub lay sax da ko jël nga ne képp koo xam ne yoroon nga xasida inni baat yi googu muy ay yasamin la indi jeewali ñaari bayit yooyu moom amoo koon ci sa xasida ba ci sëñ bi sax nusxa yim yoroon ñaari bayit yooyu amu ci loolu nag mbirum suñu borom la ci digg demee sëriñ bi ndax Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu bind rek da ca am digale yàlla suñu borom da ko naa bindal muy soog a bind baa ngee ci loo xam ne lu wërte feeñ la wala ak feeñam jotagul sëñ bi day jël loola ba ak feeñam jot muy soog a bind loola ni nga ko gis rek ci xasida gi ay yasa bindillah muy njaay bari yooyu di sëñ bi di tudde li nga xam ne moom la ko yàlla defal te mosu ko defal wenn waliyu ñu fi sëñ Tuubaa di wax naan lii qaada ahla badrinil usuuda man zaxzaxal waashe wal xasuuda yaxuudu li xaytu akoonullahu tabshir la ilaha illallah ñaar biir yooyu da ko jëloon bi ko koon muy laamuk laysa ak yaaga bi xisa bi feeñaan rek siisa wax ko ci la yónnee xisa rek doon caa dugal ñaari biir yooyu sëñ mi neen yàlla sunu Boroom mi nga xam ne moo ma dàqal ràmbaja wamatal na ma waa Badar te foo mën a nekk yàllaa nga may wamatal mbégtam laa ilaha illallah di ma ko yut sëñ bi la mi na kon bayit yooyu Sëñ Tuubaa da ciy xamle rek ne ba mu nekkee ci réew yu lëndam yooya nga xam ne ay tooñ ko rekk ko dëkkee fa la ko yàlla wamatal malaakay Badar ya ngir ñu tiital ay noonam dox digganteem ak ñoom ci noonu ci la ko ay noonu tàmbalee ragal di bëgg a juboo ak moom saa su ne ak ndëkk ci di ko neexal te bi loolu xewee ci lañ tàmbalee woyefal métit ak coono yi nga xam ne wala ñu ko daan teg sëñ ba lemi na ne yàlla sax ci coobaram ak lu mu namoon defal Sëñ Tuubaa ci tiraanga loolu rek moo waral sëñ bi desaat Gabon ab diir waaye ca at moom rek mënoon naa dellusi ci réew mi ndax boo fekk na tubaab it tàmbali nañ ko ragal te ñi ngi gisit nag jàpp gii ñu jàpp sëñ bi mi ngi leen di wàññi bu baax a baax a baax muy ni ko ahlu badri feeñoo nag ak ci barab bii ñu ko feeñoo amul wenn wali yu ko sunu Boroom ba sa defal loolu moo waral sëñ bi di wax naan man xaadile maaxaaba an kulli wali sëñ ba limin nee na feeñ gii nag waa ahlu badri feeñoon ci sëñ bi neen sëñ bi dafa ne ñëwuñu woon ngir rey noon yi wala ngir xeex ak ñoom déedéet waaye dañoo ñëwoon rek ngir tiital leen ak xupp leen ndax ñu bàyyi pexe yu bon yi nga xam ne ñi ngi ko jël saa su nekk di ko jëmal ci sëñ bi di ko fexeel tey ñu may ko ak péex ba mu mën a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko tànni woon te loolu mooy li nga xam ne sax mooy mbootum dëgg mbootum tukki bi dem gi demoon ko ba loolu mooy mboot bi dëgg-dëgg ak ñuy ñëw ci moom di ko wéttali ak dëggal gu ñuy dëggal ñoom waa Badar la nga xam ne dañ ko siñeenti woon ak suñu borom ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca jeewal keroog ba nga xam ne suñu borom daf leen sama jaam bii di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Saliou Mbacke si Modou Fatick ñu koy nuyu di ko dalal suñu doon def leen wax keroog ci Badar ñoom waa Badar suñu doon def waa Badar ne leen sama jàmm bii kat ak ay kàccoor dañ ko génne am réewam mu wéet lool yéen waa ahlu Badri na ngeen seede ne moom Ahmadu mii bis ni ka tey boole naa ko ci yéen bi leen seen borom waxee lool nag nee na waa ahlu Badri ñoom ñëpp dañoo nangu gërëm ko sant ca lool daal ne ko noo ngi lay seedal ne yow yàlla ci sa kàttan ak ci sa man-man sa jaam bi danañ ko aar taxawu ko ba benn noonu du ko mënal dara te képp ko xam ne it jëmi nga ci moom lu dul noona wala ab safaan
dañ ko gàcceel toroxal boobu ne tot boo ahlu badrin signé ak suñu borom nag ak yonent bi saasam ci la Sëñ Tuubaa daal tàggatoo ak sangam ba sallallahu alayhi wasallam mu yiir ko aar ko ci lépp lu koy lor daal ne ko imshi laa taxsha darar ne ko demal te bu ragal jenn lor. sëñ bi li mu naan xew-xew boobu nag bésu gaaw la xewoon muy gaaw bi nga xam ne ci la sëñ bi jóge Mbàkke Bari jëm ci tukkeem ba ci ëllëg sa nag di bisu dibeer ci la sëñ bi tàmbalee liggéeyal waa Badar ci xasida gu gànjaru goo xam ne xasida googu sax mi ngi ci diiwaanu fulkul mashhun muy xasida ak asmaa wa ahli badrin xasida gi nag Sëñ Tuubaa da ko tàmbalee kook ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar waaye mi ngi ko àggalee Ndar ci weeru gàmmu wax ñaatu 1313 dëpp 1895 ci atum tubaab bisi mi noppi ci xasida ak waa Badar googu nag ci daal di tàmbalee nag xasida ak asiru maal abrari hiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru muy xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ciy junj ëpp ànd ak waa ahlu Badar yooyu moo tax maanaam mahal abraar yooyu muy wax mi ngi ci jublu waa ahlu Badar yi wuteeg lool nag li nga xam ne moom la noonu yi jàppoon ba defee ne sëñ bii kat ëpp prisonnier la ci ñoom mu ne lii Sëñ Tuubaa di junj nag ci ànd gi mu ànd ak waa ahlu badrin bokk na ci kiimaan yi gën a rëy ci tukkib géej gi ne loolu tax kóolite googu ci la Sëñ Tuubaa di waxe boole ko sunu moom booleeg waa Badar yooyu ma nga naan addaniyallahu min ahli badri alayhim ridwaanu muulil xadri nee na yàlla miy yëkkati ay daraja moo ma booleeg waa ahlu badrin ridwaanu taala alayhim ajmain sëñ ba li muy naa ne ci tàggatoo googu sëñ bi defoon ak sangam ba sallallahu alayhi wasallam mu aar ko yiir ko ne ko demal tabu ragal jan lor moo tax sëñ ba di wax bay di naan wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar thumma lahu xaalam si laa taxshal gharar sëñ bi Lamin mu ne lii ma lay wax lépp nag Sëñ Tuubaa moo ma ko nettali boppam ma bind ko fii ci téere bi ba tey sëñ bi Lamin nee na sëñ bi mu tolloo kokki dafa wala kenn ci kilifa waa kokki di borom xam-xam bu baax di ko sell bokk ci siti Maxtaar Ndumbe ñu di ko wax Masamba Gàdd Ndaag mooy bàyyi Samba Amintu Jóob di ñëwee sëñ Mudu Mustafaa ak sëñ Basiru Mbàkke mu Seexul Xadiim bi sëñ mag bi woo Masamba Gàdd Ndaag moom bi mu ñëwee dafa ànd ak way juróom wu jigéen bi ñëwee nag ba ci Sëñ Tuubaa waajur bu jigéen wax doon jooy yu metti suñu ba daal di wax Masamba Gàdd Ndaag ne ko indil jenn àlluwa sëñ Masamba Jóob it daal dem ci lu gaaw boole ci pastéef lool dem wuti àlluwa indil ko Sëñ Tuubaa àlluwa yooyu ci mu jox Sëñ Tuubaa ci la sëñ bi tàmbalee xasida ak asmaa ahli badri bi sëñ bi demee ci tukki géej gi ba ñibbisi dafa fekk Masamba Gàdd Ndaag moom mu làqu waaye sëñ bi dafa bégal ak njabootam ne leen yàlla suñu borom day sant na Masamba Gàdd lool sant na itam waa këram ci àlluwa joojee nga xam ne moom la ma joxoon keroog ba may dem tayit dana leen fay lu kawe seen jot sëñ bi leen neen est-ce que ci ki man gu rëy nii ci Masamba Gàdd Ndaag ak njabootam mooy leneen li ma la ci leeral nag mooy nga xam ne waa ahlu badrin yi nga xam ne ñu ñëwoon fekk Sëñ Tuubaa ca Gabon di ca Libreville na nga xam ne du saxaaba yi waaye malaayika yi la woon te loolu Sëñ Tuubaa moo ma ko waxal boppam sëñ ba li mu neen Sëñ Tuubaa moo ma ko waxal boppam ne ma du saxaaba yi malaaka ya la te loolu Sëñ Tuubaa moo ma ko waxal boppam sëñ ba li mu nee na li Sëñ Tuubaa di wax naan tabshira laa ilaha illallahu loolu mooy li Sëñ Tuubaa di faral di wax naan laa ilaha illallah ni mu amee ak bégle noonu la amee ak xuppe xubbi gi may la xam di wax naan wa in yamsaska allah bi durrin fala kaashifa lahu illa hu bu la yàlla tegee lor amul kenn ku ko mën a wuññi ku dul moom yàlla bégléeg laa ilaaha illallaah mooy li alxuraan di wax naan wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih bu la yàlla bëggalee lu baax kenn mënu koo fànq si ma li naan li ma lay xamal fii nag mooy nga xam ne yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala daan nam mu Sëñ Tuubaa nekk xaadimu rasul ba faw ak fu mën a nekk muy ci géej gi wala ci jër yi moo xam ñi ci tukki wala ci teew ndax loolu garaat la boo xam ne suñu boom da koo jox Sëñ Tuubaa te mbindeef mënu ci dara moo tax ko yàlla jay ba nga jàpp ne mën ngaa gàllankoor Sëñ Tuubaa ci li muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sirrub laa ilaha illallah ak ahlu laa ilaha illallah ñoo naan ñokket fa ñu nekkoon ñëw fekk si la fi nga nekk jàmmaloo ak yow mi nar gàllankoor liggéey sëriñ bi kon leen la ci xarbaaxi sëñ bi
ba tey sëñ Lamin Jóob indi na beneen xar baax ci minahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya dafoon kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa yi ku ñuy wax Buuna Faal dëkkoon gànnaar bokk ci waa Garak moom Buuna mii nag ab jànkatu xasida bu mag la woon daa jàngal sëriñ bi sëñ Lamin nee na keroog moom Buuna mii nag bi mu faatoo Sëñ Tuubaa daleen ne Buuna day sun boon defal na ko yool ak tiyaaba ak teraanga joo xam ne bu demee ca armeel ya day mboolem ñam fa fekk góor a jigéen danañ bég lool mbég moo xam ne mosuñu ko bég mukk Sëñ Tuubaa misaal ko ne leen Buuna day daa mel ni rek gan gu tedd goo xam ne dafa dem ci barab buñ ko soppe lool te fonk ko lool ñu di ko waajal mboolem xeeti bernde yi dañu ko ne xam ne day su boobaa mboolem ña fa nekk ñëpp dañ bég ci bernde yi ñuy berndeel gan nga dañ mbiram noonu la mel kon foofu sëñ bi daf leen di doon leeral rek ne mbégtam ña nekk ci armeel yi yee ñu denc Buuna Faal noonu rek lay demee mooy ci ñoom ñëpp lay neex sëñ ma limi naan bi sëñ bi Tuubaa waxee lii ba noppi nag dafa daal di génn mbubb mu weex tàll daal di mbubb mii de Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxe nee na nañ ko solal Buuna mbubb mi te dencaale ko ci bàmmeelam ne sëñ Tuubaa nee na gannaaw loolu nag sëñ bi dafa laaj suñu borom ne ko xéewal googu ak mbégte mu réew moomu nga xam ne moom la waa armeel yi nekke ndax loolu day law ca ña fa tëdd ñëpp wala ca sama njabootu bopp rek la yem nee na yàlla sunu borom tontu ci Alxuraan ne ko wa inna laka fil an'aami la ibratan nasqiikum mimmaa fi butuunihi min bayni faslin wa damin labanan xaalisan saa'ixan lish-shaaribiin kon day mel ne sunu borom da koy jox misaal ci ne ko mbégte moomu day ni muy demee day mel rek boo ko doon misaal ci ak jur ak ni leen yàlla binde mën a boole ci seen biir lu mel ni deret ak nefare ak gaanuwaay ak sébirit lépp nag ci seen biir te teewul suñu boom ci xereñam dana fexe ba doomu aadama mën a jariñoo jur googu ratte ci soow mu weex tàll moo xam ne dara du ca rax dara du jaxasoo ak moromam kon mel leen suñu boom day xamal sëñ bi ne ko xéewal yii kat ak mbégte mi ci sa njaboot ga fa nekk rek ci ñoom lay yem ñoom ñi nga xam ne dañoo gàddaay ci barab yu wuute bàyyi seen lépp fekk Sëriñ Tuubaa jébal ko seen bopp te yàlla rek tax ba wuy ji seen borom radiyallaahu taala anhu ñoom ñëpp nag ak barab yuñ mën a nekk donte sax nekk nañ ci barab yu wuute teewul yàlla ci kàttanam ak ko xerjam dana leen seppi ca nit ña defal leen la mu leen di defal ci ay xéewal ak i mbégte sëñ ma Lamin nee na ko xam nag dëkk ko xam ma jëmmi Sëriñ Tuubaa lii mu laaj boromam ak lii ko boromam tontu nga xawal jamono yi nga xam ne ci la xew-xew bi amee kon da nga yéemu ci yàlla lool ndax boobu Sëñ Tuubaa mi ngi woon njaareem mu doon jamonoy peste ba ndax boobu njaareem kat barabu kéefar la woon man ña fa dëkkoon ña ca ëpp amuñu woon diine bi mbas mi amee nag tubaab yi dañ daan def ñi peste bi daal dañ leen di ber ci barab maanaam muy tuddee quarantaine te bu leen di quarantaine nag jullit yi ak yéefar yi ñëpp dañ leen di boole ci benn barab ngan seenu lekk ak seenu naan lépp genn lay doon ñooy bokk lépp te bi su seetlu fukki nit dañ faatu ci mbas mi ci diggante jullit ak yéefar yi ba mujj sax ñi doon denc néew yi mënatuñoo wutal kenn ku ne bàmmi la boppam moo tax dañ daan gas rek kàmb gu rëy ba mu xóot di leen ci suul te buñ ko defee duñ leen sax nangoo jege ak buum la ñu raccate seen tànk di ko diri bañ tàbb ci baax buñ soolee nag lu mat fukki nit dañu daal di jël tuuti suuf rek sotti ko seen kaw ba seen yaram boobu ñu bàyyi noonu bu ci suba saa bu ñeneen faatoo ñu tàbbalaat ca dooleyaat suuf ba mu sàng leen ñu bàyyi noonu bu ñu ko defee ba kàmb gu fees na ñu door a suul nga xam ne noonu lañu ko daan jàppoo nga xam ne day kàmb gi day fees dell ci ay julit ak ay yéefar ñu koy suul te liñ diiru ati pes bi noonu lañu ko daan defee kon nag xew-xew mbas mi sëñ ma Lamin Jóob di wax daa gën a leeral xissa bi gën a leeral loolu sëñ bi doon ne moom la ko boroom tontu ci ak njabootam ndax jëmmi pax mi sëñ ma Lamin di Jóob di wax ni boo xoolee da nga gis ñu baax ak ñu bon ñëpp lañ ca boole suul waaye loolu li muy metti teewul suñu borom ci kàttanam ak xerñam dana seppi ruux yi njabootuk Sëñ Tuubaa ca ruuxu yéefar ya fa nekkoon laabal leen dafa leen xéewal ak i mbégte ba noppi nag xéewal googu mu yemal ko ci ñoom képp
sëñ bi li mu naan looloo tax boo seetantalee bu baax a baax sa pas-pas ak sa kóolute dana dolli ko bu baax a baax ci gaay yàlla yi yàlla na yàlla boole ñi nga xam ne seen jot ak seen pas-pas day dolli ko saa su ne ci wàllu yu yàlla yi ba duñ dingan kenn wala ñuy weddi kenn ci ñoom. sëñ bi li mu teg ca ne kiimaan gi xewan ci bona nag am na karaama gu koy gën a dëggal mooy keroog bi nga xamee ne ku ñuy wax Muhammadul Xayri faatu na ñu ko dencee ba noppi sëñ Tuubaa daf ma woo laaj ma ne ma Muhammadul Xayri ñan la dendal barab sëñ bi nee na ma ne ko ma Fatim Lo la dendal ak Basiru Siise Jaaxa am Maxtaar Jaane bi ma waxee sëñ bi lool nag sëñ bi da ko rafetlu lool daan négal ma laaj ko sama borom ba xam ana ñooñu luy seen mbir sëñ bi nee na sëñ bi daal di waxee lool dafa ubbi kaamil yem ci li su ma wax naan nuurun ala nuur yahdillaahi nuuri man yashaa kon su ma da koy xamal ne Muhammadul Xayri moomu kat mbiram ak ñooñu day mel leer gu ñëw fekk sa ay ak leer rek te suñu borom nag mooy gind ko sob ci ak leeram neen sëñ bi daal di ubbi kaay lu wan ma aay bi sëñ bi la mi nee na ma sant ca yàlla lool sant ko moom sëñ Tuubaa moom Muhammadul Xayri moomu nag mi nga faatoo fii ci njaareem ci guddig ajjuma doonoon juróom-ñaari fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1340 dëpp ak 1922 yàlla na ko yàlla doole xéewal ak yéen ma ne fa mu nekk ak mboolem ñam fa nekkal ci barke sëñ Tuubaa kon loolu rek lañ jubloo ne indi ci waxtaan wi buñ ci doon fanaane du jaax ndax téere bi may tudd mun que téere bu rëy la wax sëñ Lamin Jóob téere bi lépp xar baax sëñ Tuubaa képp la ñu nettali xar baax sëñ Tuubaa te li ma ci nettali li ma ci indi maanaa ëpp xay ñaari xet wala ñetti xet te téere bu rëy la boo xam ne xar baax sëñ Tuubaa képp la ciy nettali kon bu ñu doon fanaane du jaax waaye bu ñu ko netti waxtaanee li ñu ci mooy suñuy pas-pas gën a dëgër ci sëriñ bi ñu gën koo bëgg suñu pas-pas dolli ko suñuy pësir dolli ko ci moom ndax bëgg gi mooy tax ñu gën a fàddu ci mën ko liggéeyal te liggéey ci lu ñu amee ngërëmam yàlla na ko yàlla doolee fayal doole fayal si Amadou Fadi bi nga xam ne itam mooy borom guddi gii ñu nekk tey di ko ci fàttaliku yàlla nañu ko yàgg a teewe te lépp lu ngeen ci jëf yéen ci suuf ba léegi nar ko fanaan ne lépp su yàlla su ma nangul lépp tëful ko daayira bi tam yàlla gën koo yokk bu baax a baax gën koo dëgëral ba li ngeen ci yéene am ñu lu koy seen jot barke Seex Xaadim di seer baax sëñ Saliou Mbacke mi sunu moom sëñ Murtada Xari sunu mbokk la sunu xel la sunu mbokkum daara la itam waaw bokkoon nañ daara di ko seer baax baax di ko jox wàcc ñaan su moom wala defal dimbal ak tawfiq xiir nu ci des xiir nu ci ak jub saxal nu ci def nu dëgg dëgg taalibe sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nangul sunu taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu